الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي kon tey dañuy ñëw ci bindab juróomeel bi ci tafsir téere bii de al Akhdari tey nag li ñuy jàng mooy liy yàq njàpp ginnaaw buñ jàngee njàpp ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam te li ñuy jàpp mooy li koy yàq moo tax ne faslun li aji fasale ci wax la nawaqidul wudu'i way firi njàpp yi ahdaasun ay toj lañu wa asbaabun ak i sabab njàpp ñaar ñoo koy yàq imma benn day nekk toj wala benn mu nekk sabab maanaam day toj nga xam ne njàpp la toj na wala nga def loo xamante ni sabab la si toj njàpp ñu ne la da ngay jàppwaat fal ahdaasu toj yi al bawlu mooy tuur ndox wal xaa'itu ak dem joor war riixu ak ngalawal ku jàpp ba pare dem tuur ndox njàppam yàqu na wala ku jàpp ba pare dem duus njàppam yàqu na wala ku jàpp ba pare ngalawal kooku tamit njàppam yàqu na wal masyu ak génne masyu wala wadyu ak génne wadyu wala sax dafa njàpp ba pare génne masyu ndox la muy génne ci sakara bu génnee njàpp lu yàqu na wala wadyu tamit ndox la muy génn ci gannaaw tuur ndox boobaa tamit day xam ne njàpp li yàqu na wala asbaabu sabab yu toji nag annawm mooy nelaw as-saxiilu yu diis nelaw yu diis day yàq njàpp mutlaqan moo xam nelaw yàgg na wala yàggut waaye bu nelaw diisee rek day yàq njàpp wala ixmaaw ak xam wa sukuru ak mandi koo xamante ni dafa xam tamit njàppam yàqu na ku mandi njàppam yàqu na ndax ki xam yëgatoo si boppam dara ki mandi tamit kazalika yëgatoo si boppam dara même bu fekkee ne njàpp li tojut daf na di sabab luy toj njàpp parce que njàpp li mën naa toj te du ko yëg moo tax ki mandi bu mandi bi dañee day jàppwaat pour bu bëggee julli ku xam tamit ba ximmandikoo day jàppwaat bu bëggee julli wala junoonu ak saddug jinne koo xamante ni day daanu rab ker bu daanoo rab bu jógee day jàppwaat bu bëggee julli wal xublatu ak foonante balamsul mar'ati ak laal jigéen in xasada bu si jubloo allah sada bànneex foonante ak jigéen ak laal jigéen bu si jubloo bànneex bu ko si xamee jàpp da koy war bu si jubloo amul ko si njàpp da koy war bu ko si amee jubluwul ko si jàpp da koy war wal xublatu ak foonante walamsul mar'ati ak laal jigéen in qasada bu si jublu allah sada bànneex aw wajadaha wala mu xam sa bànneex wa masu sakari ak laal góor sakaraam bi baatinil kaffi si bit tenqam aw bi baatinil asaabihi wala si bit baaraamam góor bu laalee sakara boppam bu njàppoon jàppali toj na day jàppwaat wala mu laalee ko si biiti baaraamam tenq mooy li xonq si biir loxo bi biit baaraam yi tamit lu see xonq yëpp bu laalee sakaraam bu ko fekkee woon jàpp day xam ne jàpp loolu yàqu na day jàppwaat wa man sakka ko sikk na moom fi xadasin si toj wajaba war na alayhi si moom al wudu u jàpp képp koo xamante ni daa jàpp ba pare di sikk ndax njàpp li yàqu na wala njàpp li yàqugul boobaa tamit njàpp la day yàqu ndax loo xamante ni waajib la duñ ko doyloo si sikk day dam mu jàppwaat illaa ay yakun dara dafa nekk mu waswisan di aji jax-jaxal kon fala shay ade dara lay dëgg si war dara mu nekk koo xamante ni nag moom seytaane da koy yàqal lu bëree bëri saa bu jàppee rek day nekk di xalaat ndax man jàpp naa wala jàpp bu dee ku mel noonu la kon moom duñ ko togg saa bu ko loolu gaare rek mu jàppwaat way ji bi dana ma war xale yi si moom xaslu sakari raxas sakara kulli léppam minal masi tukkee si masiyu ndox moomu ñuy wax masiyu bu génnee si sakara góor wala bu génnee si nit dañee bëgg mu raxas sakaraam ba mu set sakara bi yëpp lay raxas li ko dalee si saxukaay bi ba fi mu yem wala yaxsilu du raxas nag al unsa yey ni ñaari way yooree xam waaye nag santuñ ko mu raxasaale ñaari way yoore bi mu nekk obligatoire loolu moom nekkul wal masyu huwa moom masyu almaa u ndox la alxaariju bu da aji génn inda saxwati fa bànneex ak suxra bu ndaw masyu nag moom ndox la moo xamante ni si bànneex bu ndaw lay génnee bi tafakkurin si xalaat aw nasoratin wala xoolante aw xayrihi ima benn da ngay xalaat mu génn wala muy xoolante almustadama xoolante boo xam ne dafa taxoo mu génn wala lu dul loolu waaye masyu moom si bànneex bu ndaw si lay génnee wala sax sa karam bi mooy yëkkati ko di yëkkati ko
bu wàccee bu amul sens match mën naa génn bu génnee lii àtte bi wax na la ko mooy dañuy raxas sakara bi yëpp. kon loolu mooy njàpp ak loolu mooy luy toj njàpp. léegi nag julli comme exemple bu doon dëkk la benn passeport moo fa mën a dem mooy jàpp moom la bëgg a leeralal di la xamal ne la nit ku jàpput dagan lu julli moom la lay wax. mu ne faslun lii aji fasale si wax la laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel ku jàpput salaatun julli koo xamante ni jàpput daganut si moom muy julli wala tawaafun daganut muy wër kaaba ga wala massu nusxatil qur'an daganut muy laal kaamelab al qur'an al azim bu mag kaamelab al qur'an ku jàpput daganut mu laal ko si ay loxom wala jildaha daganut muy laal der bi la ado laalee kaamel bi yedihi si loxom wala bi oodin du caagin bant daganut muy laal der bi ñuy teg kaamel alquran ndigam amul jàpp daganut mu koy laalee si loxom téye kaamel bi daganut tamit mu koy laalee si xoot mooy li nga xamante ni moom lañ mën a gis ndongo yi bu ñuy jàngate si teg seeni téere loolu mooy xoot loolu daganut mu koy laal bu fekkee ne amul njàpp wa nahwihi ak lu ko niru même bu nekkul xoot léegi am na yeneen jumtuwaay yu xew yoo xamante ni ndongo yi ñoo ngi koy jàngee yooyu daganut kenn di ko teg si kaamel di ko laalee te amoo njàpp illal jus a ndara xaaj mina si kaamel bi ndax lu mooy benn xaaj almutaallama ñeel aji xam lu fii si kaamel bi bu nekkee nag kiy jàng la duñu ko togg saa yu waree jàng rek mu dem di jàpp ndax loolu day xaw a diis fekkee ne daal daf na ko ay xaaj-xaaj dagan na mu mën a yore benn jusu te loolu fekkoon mu yore njàpp wala masu lawhil qur'an daganut muy laal xalaway al qur'an al azimi bu màgg xalaa xayr wudu in si lu dul njàpp xalaway al qur'an daganut mu koy laal si lu doonul ne dafa jàpp illa li mutaallimin ndara ñeel aji xamlu fii xaloja aw muallimin wala aji xamle yu saxihu kooku dana ko wéralal lu mooy xale bi nga xamante ni day jàngee si alo ji wala ustaas bi nga xam ne day jàngale si alo ji nga xamante ni xale bi bu yàqee baat moom moo koy defaral ba mu mën a jub ñoom dem mën nañu alaway alquran te du fekk ñu yore njàpp waaye lu mooy ñaar ñi alaway alquran ku koy laal sart bi mooy day fekk nga am jàpp wa sabi yu gune fi masal qur'ani si laal kaamelab alquran kal kabir ni ki mag la wala ismu bakkaat ba ala munaawilihi war na aji jottalikum ku yónni gune naka jox ma kaamel bakkaat bi yow mag mi lay war yow mi ko wax jox ma ko wala gune sax moom bu laalay kaamelu alquran te moom it amul jàpp kon moom it day am bakkaat bi ndax wa sabi fi masal qur'an kal kabir ala munaawilihi war na aji jottaliku kaamel bi lawu ñeel ko wa man solla ku julli na bi xayri wudu in si lu dul jàpp xaamidan di aji tay ko foofu kooku kaafirun jëf na jëf yéeféer wala yaasu billah ñoo ngi muslu yàlla si jëf loolu képp koo xamante ni dafa julli jàpp xut moom moo ko tay waaye moom la neex rek mu jullee noonu loolu jëfu xéeféer la yàlla nañ si yàlla musal kon bind juróomeel bi dañu koy yemle foofu beneen incha allah